AZ la nigga. Boy Sebi. Wala boog man. Doléance. Yep. La fi yàgg dafa fenn. Sabab lu try mooy dëddi. Bu weeru ci kenn su daana nga fale. I'm telling you brother. Juddu ci carré bi fekk fa ndool ba léegi mooy woy ni ñoo ngi sentu ëllëg lépp carré moo tax du nu jóge si faay du resese përëm ba daf ci or dootu ko sànni jiite ci carré bi fajar takkal la journée bi ñibbi si naay cash money sama loxo ci dëkk bi bëgg naa ko balade du mooy galerie dawal ci trop yu moo ni boy je veux me balader fexal xolu ma da xetali papa tekki ci rab yi ba dimbali rakk yéena ci lobby sa gémme ñu xëy si donte ñu bëri yaakaaruñ ma génne si ñi ma ko sekkal kenn du ma ci gën a siiw ndekete dëgg la xaalis moo caabi àdduna yàgg day yokku feebar jóge ci molo signé bar du mooy bépp xeetu signé bar jamono ji fi mu tollu ku dëngul do gaaw a tekki juddu ci carré bi fekk fa ndool ba léegi mooy woy ne ñoo ngi sentu ëllëg lépp carré moo tax du nu jóge si faay ku resese përëm ba dal ci or dootu ko sànni kite ci carré bi fajar takkal la journée bi ñibbi si naay jël boo ci doxaan mu wàññi la wàcce la teg la sa place la duma ak yow bu ndool doo takk ci xale yu moor yi te kenn du la considéré sa gale kenn du la nawloo ci dara ba lay yëgal jàppe la vaurien du sama coobare kenn bu butte ñàkk mais yàlla mooy maye man su ko jaare ma tere sa bakkan sonn ji toog yàlla baax na ba kan ñu dugg mu échec mais qu'est-ce qui se passe ku tekki sa kanam jàppeetu la maas ñi am di ko double ñi chômé ba léegi waxa ñi xërëm ba tekki ngi sëlu waru leen ku amul li la gënal da nga jëli fa ses juddu ci carré bi fekk fa ndool ba léegi mooy woy ne ñoo ngi sentu ëllëg lépp carré moo tax du nu jóge si faay ku resese përëm ba dal ci or dootu ko sànni kite ci carré bi fajar takkal la journée bi ñibbi si naay live bi moo demee noonu live bi dafa dara xam nga fii dara yomb fi quoi mais sabab lu rek gëm sa bopp waaw. yow yaa ma gën a naw temps bi dafa tar quoi mais comme li nga teg rek danoon la fay demee incha allah dañ koy réactionné actionné ko mu mat yow jaajëf te